أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد بن حبيب الله وعلى جميع خلفائه وأهل طريقته وكي جلدي نيغلين دي نوي دي لان ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ci mboolem jumtukaay yi ni daje ci mel ni al iradatu wal xidma groupe 1 bi ak groupe 2 bi waaye al iradatu wal xidma bu fere yi ak diwaan ahlu badrin wala waajtaayu ahlu badr muy al iradatu wal xidma waajtaayu ahlu badr waaye naka noonu YouTube bi chaîne YouTube bi ak mboolem support yi nga xam ne ñooy ànd di teewloo waxtaan wi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax fas yéene dikk ak yéen comme niñ leen ko digge woon ci tomboom ñaareel bi ci bébét yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon comme ni ko sëriñ Saalix leerale woon ci jamono yee wees te sëriñ Adama Jaxate ñëwoon ci poñ bu njëkk bi ñu ñëw ci poñum ñaareel bi mooy benn ci mébét yi fi sëriñ bi bàyyi woon mooy ku ne xam ne sëriñ bi ko aman yéene aji màkka la aj màkka googu nag bu yàlla dogalee mu gàllankooru ci ak nekkam ba defiwu ko ci zaahir ginnaaw bi taalibe yi ak murid yi taxaw ci ginnaawam muy njabootam gépp njabootu boppam gépp taalibe yi ànd ak moom ñoom ñu taxawee ko ci ginnaawam ba matal ko ku ne xam na ne sëriñ bi barab yu bari tudd na fi yéenem jooju mu aman ci aj ndax wax na ci bayit yu bari yu jëm ci loolu muy ñaari mbir muy aji màkka ci baytullahil haram ak ziyaare barab yeneen si soppem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na qasatu zawrahu wala xawla wala quwwata illa bil ilahi musjala kon yéene na aje waaye xam na ne pexe kàttan nga koy jox mu mën a xaji suñ borom rek moo ko amee moo tax mu ne taafa fuaadi bayta rabbil alamin wa zaara rawdata alxabibi kulla xiin waxaat feneen fal qalbu yahtaadu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw li kaana durnuuf aw niltu zaadan baliigan aw qadirtu ala qatci almahamati xaysu shawq maaluuf likay azuura rasulallahi maljana yowma alqiyaamati muhma haada taxwiifu ak yeneen yu bare nga xam ne fu ci nekk rek dafay melal yéene jum am ci ziyaare yeneen sallallahu alayhi wasallam dem ba di ko mujj jàppe sax lim ajiwut ziyaare jiwut yeneen sallallahu alayhi wasallam jàppe ko ayib ju nekk ci moom wala bàkkaar ju nekk ci moom donte sore na ak loola sax kon loolu mooy mbébét yi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko te buñ bëgg na lim barab yim koy feeñal yéene yim amoon ci xaji Makka ak ziyaar yoon sallallahu alayhi wasallam duñ fay kii waaye comme waxtu yaatuwut xam nañ ne ginnaaw bi nga xamee ne yàlla dogal na ak sëriñ bi wuy ji boromam ci zaahir ci 1927 taawam bi wutu ko muy as Cheikh Mouhamadunil Moustapha ànd ak njaboot gi yépp ngir mot li mébéti sëriñ bi bokk na ci taxawal jumaa yi Tuuba ak xaj yi nga xam ne yéene woon na ko at mooy fuy joxe faratay aj te ku ne xam ne sëriñ bi dundam gépp mu nekkaan ko ci loxoy tubaab yi ñu gàllankooroon ko lool ba dëkkam bi di Tuuba sax ba mu ko génnee ba ni mu fa delluwaatee ci demam googu ci 1927 amul wenn yoon wu demaat Tuuba kon Màkka waxi noppi kon gàllankooroon nañ ko ba tax mënutoon a dem moo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha ànd ak rakkam yi ak taalibi sëriñ bi ak bokk yi ñëpp ngir mottalil ko yéene jooju mooy xaj Màkka gi ak taxawalal ko jumaa ju mag gi ci Tuuba ak beneen yéene boo xamante ni xëy na suñ borom suñ jamono la ko tombeel mooy daaram ju mag yi nga xam ne sëriñ bi mu ngi koy liggéey fii ci Tuuba mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha muy complexe bi Cheikh Mouhamadou Moustapha moo taxawu yoon woowu nga xam ne
moom lañ war a xajali Serigne Touba Makkatal Mukarram yebal rakkam Cheikh Mouhamadul Fadel mu jiite mbooloo mi aji waaye ak baay taxam Cheikh Mouhamadul Fadel ànd ak baay taxam di maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan ak Cheikh Mbacke Bousso mi nga xam ne moom it doomi nijaay la ci sëriñ bi waaye ñu ànd ak ñeneen ñoo xamante ni ñoom lañ àndal ci xaj googu yi ku ci mel ni sëriñ Moulay Bousso moom sëriñ Mbàkke Bousso waaye ku mel ni alxaaji sëriñ Tàkko moom maam Cheikh Anta ak sëriñ Moodu Njaay Jóob ak sëriñ Ibrahima Dia ak sëriñ Mayoro Fall mi nga xam ne moo nekkan secrétaire maam Cheikh Anta warlu woon lu kawe kawe ci xaj gi mooy lépp lu jëm ci wàllum am koom mu am ci taxawaay lépp loo xamante ne war nañ ko taxawee ci dem geeg dëkk gi lépp rek luñ war a taxaw ci wàllum koom rek mu def ca lam mën ak lam mënut ngir yoon wi mën a jàppande waaye sëriñ Mbàkke Bousso moom it lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ak lu war a jëm ci wàllu taxaw doomam di sëriñam mooy Cheikh Mouhamadou Fadal ci wàllu googu ñu taxawee ko ba mu sëkk ko ne xam na ne jëmmi Serigne Touba lañ fa doon demee Serigne Touba doon ko wax ku yéeme ci wàllu ziar nit yàlla yeeg ñu baax ñi ba tax na Serigne Fallou mu yoon woowu bi sa nga xam ne Serigne Touba ab jéegum li ci ëppan ci ziar yooyu laata ko tubaab yi jël di ko yóbbu ci géej gi mu ngi yeman ci diggante Sénégal ak Mauritanie nit ñu baax ñi doon dund ñëpp mu ziar leen ñi nga xam ne faatu nañ mu dem seeni barab ziar leen daal di leen di ñaanal. Sëriñ Fallou yéene ci yoonu Màkka wi mu jaar mboolem dëkk yi nga xam ne sëriñ bi àggu fa woon ci saayir ziyaaral leen sëriñ bi ngir mot li yéenam jooju moo amoon moo tax mu jaar barab yu bare ba xamante buñ ko doon lim daanaka mën nga ne fi lañuy fanaan sëriñ Fallou waxaan bi muy dem ci aj ga daan ne xasatu ziyaarata nabil karim bila zadin ani cheikhil qadim waxutul muxriqaati fasaalamat ni bawaa'iquha wa ghibtu ani naimi wa hamlu zaati aqbahu kulla shay'in ida kaana al qudumu ila al karimi kon loolu bayit yu am solo yu Sëriñ Fall waxan ñu bu jaar barab yu bari nag bokk na ca Las Palmas Casablanca ak Tanja ak Jabal Tariq muy Gibraltar ak Jaziratu Cabalusa ak Marsilia muy ay barab yu bari yuñ jaar fu ñu naan Escandariya ziar ay nit yàlla yu baree bari it ndax ziar nañ xabrub Daniyal ak Luqmaan imam Busayri ak Abul Abbas al Mursi Bishr al Xaafi Yaqutul Arsi Jaabir ibn Abdullah Ansari ibnu Ataillah al Iskandari mooy mutasawif bu mag boobu jaar nañ Keret dem Damanhur Caan al Barudi Tawfiqiya Kafriziyat Tanta ba ca imam Ahmad Badawi fa mu nekk ak Quwaysa ak barab yu bari ziar nañ ci nit ñi baax ñu ku mel ni Seydina al Xasan al Xuseyn Amr ibn al As ibn Hud ak doomam Abdullah ak Xalil ak Ruqiya ak Sukayna ak Nafisa yi nga xam ne ay rakk imam Ali leen ak al imaamu Shibli mu mag moomu ci tasawuf ak Muhammadul Bakri ak imam Shafii Zakariya Ansari al Laythi muy mutasawif boobu nu Suayb ziar nañ ñu baree bari ñooñ buñ ko doon lim daal xam naa duñ fiy jóge ak Jabalu Tariq tuur gi nga xam ne ñëw na ci alquran ziar barabu al Kaylaani ak fa nga xam ne fa la gis dem ca barab ba nga xam ne fa la ndox mi sànni woon Firawna ziar nañ ñett yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñaari saaba yi Babacar Omar ziar Seydina Ousmane ziar Fatima ak Sofia ak bàyyi jenn yonent bi muy Halima Sofia ak Halimatu Saadiya ak Abdullah ak Ibrahim doomu yonent bi ak soxna yonent bi yëpp ak Fatimatu yaaya imam Ali Fatimatu bintu Asad Zeyna Abidin Baqir Jaafar Hamza Buxaari Xawa suñ maam Awa moom ci Adama ak sa imam Sanusi ak Yaxya mboolem ñu ngi ziar kenn xamul nañ toll ci yëpp ngir def ko yéene ziaral leen Sëriñ Tuubaa mu mot li yéene ju rëy jooju mu amee woon liggéey booba it biñ demee foofu comme Cheikh Mouhamadul Fadel fépp lépp fu mu fi wàcc ba ziar wala barab bu mu fi dem rek day def ne maa ngi koy def ngir wuutu ci waajuram bu tedd wa Cheikh Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu waaye mu dem ba Makka amal faratay aj ji
ak amal umra lépp def ko ci yéene defal ko Serigne Touba ba mu demee ba ca barab yoon bi fa la wax fa min Touba li Taybata qad nazalna nuzula sayidi sahmil humama fa man zaara alxabiba wa saaxibayhi fala baxsan yaxaafu wala malaama muy bayit yu ama am solo nekk ku ñu ngi jóge Touba ñëw fii ci Madinatu Munawwara di Tayba daal di fay wàccu ko di ziar sang bu tedd boo xamante ni bu jàmbaareel képp ku ziar nag soppe bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñaari saabam yi kooko de du ragal ak ñàkk du ragal ak yeddaange mu doon tukki bu ama am solo bu gudd boo xamante ni def nañ ci ay weer ndax war nañ ci def lu gàtt ñetti weer ak ñaar fukki fan ak benn ndax ñu ngi déparé woon ci Sénégal le 7 mars 1928 tombeek fukki fan ak ñeent ci weeru koor di tombeek 1346 ñu ngi dellu si le 28 juin 1928 jaaraat bi ni dépp dellu si jaaraat ci barab yu bare ndax booba tukki gi jàppande wutoon ni mu jàppande ci ay gaal lañ doon yéeg ka wàcc ak di jaar ci barab buñ yéegee wàcc ci gaal dugg ci bato fii jaar ci barab yu wuute moo waral tukki bi Liban fu ne jaar nañ fa waaye lépp rek ñu def ko ngir yéene ko wuutu ci Serigne Touba ci yéenam ju kawe jooju mu amal ci dajeek soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam waaye ngir fas yéene mottali faratay aj ji kon lii luñ ci mën a jàngate kon ñu jàngate ci lii ne maanaam Serigne Touba kat am nañ njaboot gu nekk ci ginnaawam gu dogu goo xamante ni seen ak dogu yegg na ci lépp lu sëriñ bi bëggan mu toq ci seenam nopp nañ taxaw ci def ko dinañ ci jàngate matale kóllëre goo xamante ni njabootu sëriñ bi muy taalibe yeeg njaboot gi matale nañ ko kóllëre waaye sacrifice mooy li nga xam ne moom la mag ñooñu sacrifié woon ci seen jot seen bakkan seen alal nga xam ne ku mel ni Cheikh Mbacke Bousso nee nañ ba mu ca jógee tàngooru xijaas wa da ko def tàngoor wa ba boo xamante ne daanaka moom la xaw na ko indil tawat sos daanaka ba ni wuy ji boromam daanaka tàgguwut ak coono yooya waaye dañ ci jàngate it ak taawun mooy dimbalante ak tamaasuk muy jàppante nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal ci wàllam sëñ maam Cheikh Anta ci wàll gëm féete Cheikh Mbacke Bousso ak ñeneen Cheikh Mouhamadul Moustapha mi fi desan ak mboolem taalibe yi kenn ko ci nekk la nga ca war a taxawee ko ca ba mu mat sëkk waaye dinañ ci jàngi gëm Serigne Touba ak wóolu guñ ko wóolu ba nga xam ne lépp lu mu mébét mu ne toq lu mu batale seen ginnaaw dara ci àdduna du leen jaral ñu sàggane ko ba loola du am kon ñun luñ ci war a jàngate ñun ñi ci des ci ginnaaw muy li nga xam ne mooy suñu cër bi ñu suñ borom bàyyil mu deseeg ñun muy complexe bu mag bi Cheikh Mouhamadou Mountakha soññe ji ñu def suñ pastéef futtiku laxasaayu ànd koog moom ci wax ak ki jëf ak ki taxaw ci wetam fu mu gestu gis ñu duñ ci toqee duñ ci tàyyi ba lépp loo xamante ne Serigne Fallou taxawoon na ko ak ñim àndaloon ci xaj gi ñu ne ñu taxaw ko ci ginnaaw sëñ Muntaxa taxawee ko ci jamono ji ñun taxaw ci wetu sëñ Muntaxa ba ndam lu ci Serigne Fallou aman ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci tabax ñaari ndénkaani yu njëkk yi mooy tabax jumaa ja ak xaj Makka ga Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom defal ko ndam lu kawe moom it ci liggéey bi nga xam ne moom lay def ci université bi nga xam ne ab procédure bu yàgg la nga xam ne ku ne barkeelu na ci waaye fii la ko suñu borom namme woon mu yegsi fi ñu ngi sant bu baax yàlla na suñu borom yeggale lépp te ñun ñëpp mu defal ñu tawfeex ñu jàpp ci liggéey bu am solo boo xamante kenn dootu ko fàtte di ziyaaraat bu baax mbooloo yi nga xam ne ñu ci la waxtaan wi jàll yëpp di leen ziyaar di ñaan suñu borom boole ñu defal tawfeex yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ziyaar Serigne Saalix Jon bu baax di ñaan suñu borom dëgëral ko ci liggéey bi ak mboolem ñi koy jàppale ñëpp di leen jox dig daje xam naa ba beneen yoon ak beneen borom xam-xam ci biir mbooloo yi di jéglu bu baax it ci xëfawaat yi xam ne as ndongo su doon liifantu rek moo ci doon góorgóorlu di jéglu lépp lu ciy njuumte rek ngeen jéggal ma ko te xam ne gëstu bee soriwut wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.